الحمد لله الحمد لله الذي أنعم علينا بإظهار سيد البشر فسبحان من أرسله كافة للناس فبشر وأنذر والصلاة والسلام على هذا النبي الكريم سيدنا محمد صاحب المعجزات التي بطول الزمان ذكرها ينشر صلى الله عليه وعلى أصحابه صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم المحشر أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki jullit yi ñu ngi sant suñu boroom subhaanahu wa taala mi ñu mayoon daaw ci waxtu wi ñu teewoon fii defoon lii ci mbaaxam mu defal ñu tawféex mayaat ñu fekke ak tal ak mën gu tax ñu toogaat ci bërëb bu tedd bi def fi liñ fi defoon daaw yal na yàlla nangul ñu ko xam naa nuyoo yi nag moom jarul muy gudd Baye Abdou Rachad nuyul nañu ñëpp te fi mu toll nii bi Seydi Hadji Malick Maodo di way ànd koog jàmbaar yi mu ko àndal da ngay yëg ni mbégte mi tàmbale na te mbégte moomu nag moo war a continuer ba ëllëg ñu dajeeg suñu maam Sidi Ahmed si ci kanam waajuram bu tedd ba Serigne Babacar si balaa muy dugg ci burdu bi yëkkati rek kàddu ziyaara ak ndokkeel ak ñaan mu jëm ci Serigne Abdoul Aziz bu suñu maam Sidi Ahmed si bu suñu maam Serigne Babacar si bu suñu maam Seydi Hadji Malick li wolof njaay di léebu naan butéel bu nekk la mu def mooy xeeñ ci saañ bi si gëmee nañ ko ci yow waxuma sax tedd gi ak bëgg njaboot gi waaye effacé wu gi ak ànd ak say kilifa ci ànd gu rafet goo xam ni képp ku ñëwit bu waxtaanee ak yow bay dem nga xamal ko ni ko man kat am naa ci biir ndakaaru ay kilifa kon lu mu xat-xat demal seeti leen sama wàll naa ko wéyal waaye nag mission bi mooy mag jiitu rakk topp mboolem koo bokkal Seydi Hadji Malick naw na la sopp na la ndax sa taxawaay gu rafet yal na yàlla yàggal ko dañuy wax léegi ni maam Sidi Ahmed zam-zam la Maodo ku ko am lan mooy zam-zam waaw ndox ma nga naan keroog ba nga demee Makkatal Mukarram fa ni walaw istaqaamu ala tariqati la asqaynaahum ma an gadaqa wa an law istaqaamu ala tariqati bu fekkoon tegu ngeen ci yoon bi ba mel ni Serigne Babacar Sy ni coow ci yoon bi man yàlla maa ni nandal ndox mu neex xam nga luy ndox mi Maodo yonent yàlla Muhammad moom mooy maaul xayb sanguy tedd yi ñooy faral di wax ni tayammam bi maail xaybi in kunta za sirrin loolu nag ña dégg ñoo ko mën dégg ak ña mos yàlla ñu yàlla mosal li may déggalee ni njol Makka mooy ndox mooy maaul xayb suñu borom dafa ni waja'alna min al maa'i kulla shay'in qayyin lépp lu dund maa ngi ko dundalee ci ndox te njol Makka moomu nag mooy ndox mi maam Sidi Ahmed amoon taxawaay ci turandoowam yonent yàlla Muhammad amoon taxawaay ci tariqa Cheikhuna Tijaani yaa ngi koy wax léegi ci Cheikhu Tidiane fóot ma laabal ma bellil ma dundam gi yëpp ci tariqa bi loolu la nekkee woon nekk ci roqam bii ci biir Rivière toog fi toogaayu bàyyam bu tedd ba sëñ Babacar Sy waaye nag di doxal la muy doxal ci wàllu tariqa bi bëri na koo xam ni ma ngay yëngal latif secret ba maam Sidi Ahmed moo ko jox am na koo xam ni tey siir wala fala budda wala lenn ci bindu maamam maam Sidi Ahmed Sy moo ko yëngal ba pare ni tegg nag toog ci roqam waaye nag boole kaak donn bàyyam bu tedd ba Serigne Babacar Sy nga xam ni léeg-léeg daañu faral di dégg nga koy way Maodo naan xalifa di géej doo seen morom wane nay meloom jëfe na ay soloom gis nga géej kenn mënul xuus lab ba jeexal ko da nga cey jël la nga mën rek la ca des nag ëllëg nga koy xam moo tax maam Sidi Ahmed mii duñ ko xamee fii
xam nga lu ñu war a ñaan mooy ëllëg yàlla nañ ko xam. beneen bi mooy ñaan gi daa am lu koy gunge mooy ni ñu jàppee na jàppe gën a dëgër ci ngënk lu tedd lii mu ñu bàyyil muy suñu sëriñ sëñ Abdou Aziz Sy. man ittasala bi mutassilin mutassilun wa man ittasala bi gayri mutassil lam yatassil. lépp loo gis fil la Maodo ak chaîne soo ko toppee la ngay sàkku da nga koy am waaye nag boo wàccee yoon wi la ngay wut doo ko am yàlla ñu yàlla saxal ci yoon bi. ñi ngi nuyu tey ziar ñëpp ci weeru tedd wi di leen ndokkeel ci weeru gàmmu gi ñaan suñu boroom mu uutu fayal ñu suñu maam Mawlaana Cheikh Seydil Hadji Malick góor gu tedd gi tiim sëriñ bi ak baayam bu tedd bi borom parasol bi borom gàññ ak naññ borom gaay ak tiwaawan borom xam-xam bu leer bi wéttali koo ragal yàlla gu ma sëkk Maodo waaye ànd ak tabe ak laabiir ci wàllu xam-xam maam Cheikhul Hadji Malick luy jëriñ nit génne na ko yaxal bind ci ay téeréem moo tax bu ñu la bëggee sànq dëgg dañ lay wax ni Maodo xamul yàlla wala boog waxul ci maarifa fekk na ña ngi lay sànq waaye maam Cheikhul Hadji Malick tarbiyaam génnul ay téeréem lépp bind na ko boo seetee ku mel ni imam as ñang su waxtaaneek yow daal di tëj bunt bi léeg-léeg mu wan la farouge yi wan la doodaan yi nga xam ni maam Cheikhul Hadji Malick bindul ngir perte temps waaye lépp lu mu bind ngir jëriñ ñu la mu boole ceeg nag modestie ak mbaax moo waral ñuy burdatul madih waaye booy jàng hësal bi muy bunt bii ñu jàng tey amin tazakkuri jiraanin bi zi salamin madajta dama an jara min muqlatin bidami da ngay yëg ni Mouhamadul Busiri la mu yëg ci Moustapha ba di ko feeñal maam Cheikhul Hadji Malick yëg na ko moog njabootam tudd na fi ay baat bunt bi boo koy résumé da ngay wax ni dafay tawat cofeel gu mu am di ko feeñalee ci fàttaliku ay bërëb yoo xam ni ka mu soppoon moo fa daan doxantu day mel ni rek jardin la tudd na fi garab Maodo tudd na fi xet gu neex guy bon nii tudd na fi rangooñ yuy wadd moom ci ay bëtam di dal ci ay lexam mi ngi fiy tudd songoong mooy léeg-léeg ñu teg añ bi wala reer bi nga ni pourtant xiif naa de waaye aw ma appétit la ko waral mooy am na koo bëgg di ko xaalaat ba mu jural la misère waaye maam Cheikhul Hadji Malick lii Mouhamadul Busiri indi da nga koy teg ci balance bi Maodo damay firi buntu bi ci tënk waaye nag ma jaar ci buntu bi te mooy Mawlaana Cheikh Seydil Hadji Malick turandoo Maodo Sow xoolal baatu kaasima xoolal baatu baan xam nga tudd na ko ci buntu bi moom Mouhamadul Busiri yaa ngi dégg mu naan lawlal hawa lam turiq damaan ala talalin wala arixta li zikril baani wala alami yaa ngi dégg ci buntu bi mu naan amhabati riixu min tilqaai kaadimatin wa awmadal barqu fi dalmaai min idami nga dégg góor gi nag Seydil Hadji Malick mu ni la manazila xat aidtu biha bi salin wa kaadimatin jinaana lil xatini mu ni bërëb yi ngay dégg ci burdu bi Mouhamadul Busiri di ko jàng man Maodo miinoon naa ko manazila ay wàccuwaay la yoo xam ni xatte dëgg-dëgg aidtu biha miinoon naa ko sala ca la bokk kaasima ca la bokk waaye nag mu nekk jardin yoo xam ni fa la gaañi daan doxantu di xencu leer gi xam nga fu muy junj madinatul munawwar maam Cheikhul Hadji Malick Maodo lan moo tax kenn du ni maa ngi dem xabru yonent bi da nga naan maa ngi dem rawdu yonent bi rawdu ak xabru du benn waaye benn boo ca dugg nit moo fa tëdd ku doon dund ci kaw suuf xabru day ràpp waaye rawdu nag ka fa tëdd saa yoo fa yégee yëg ni dugg nga ci bërëbu ku daan jaamu yàlla ba fekki boroomam soo ko weddee dugal yoof bërëb bu tedd ba ngay jot sa gauche ka fa tëddoon sànkul benn waxtu ci dundam loolooy rawdu da nga fay dugg rek tàmbale dund mbégte la ngay am ca jardin Maodo tey boo añee ba suur bay amet njong dem jardin doxantu boo toogee da ngay dund li ñuy wax photosynthèse da ngay noyyi ci garab yi noyyi ci yow mais boo fa xasee toog lépp loo amoon ci sa xel la tourmenté da nga koy fàtte ba keroog ngi génn jardin bi loolu mooy rawdu yonent yàlla Muhammad maam Cheikhul Hadji Malick mu ni dam fa nekkoon nag ci bërëb yooyu dem ba léeg-léeg du ma am ku may wéttali xam nga lu may wéttali mooy picc yi sab ci bànqaasu garab yi
ma dem ba man Maodo li may wéttali mooy ma dégg picc yi sab ci bànqaasu garab yi nga yaakaar ni yow miy déglu la muy wax mooy ay picc déedéet dégg nga Maam Xaari Touré kurkutub boo amul fatxu nag doo ca xam aw araf ndakate Maodo allah bi ngay wax dafa tolloog Muhammad maa la ko wax xoolal ajjuma taalibe cheikh yi bu ñu dee wax allah ci xadara da ngay yóbbu gauche yóbbu droite allah 66 la nga multiplier ko par gauche ak droite muy 2 muy 132 132 moo jàpp xalb bi xol soo bindee Muhammad miim xaalonk miim dël mu jox la 92 boo shiddaa miim gi mu nekk beneen 40 132 moo tax boo nee laa ilaha illallah loo cay teg Muhammadu rasulullah Muhammadul Busiri na ci buntu bi mi ngi lay fàttali li mu miinoon ci sang bi te mooy bërëb yu tedd yam daan jaar jàppal benn Maodo am na koo xam ni fu mu toll ma ngay fàttali toogaayam ak Mame Sidi Ahmed si léeg-léeg nga dugg ci kër gi rek sa xel dem ci fauteuilam ba léeg-léeg nga dugg ci kër gi rek daal di xool benn bërëb daal di ndeysaan fii la góor gi toogoon bi may wax nangam yaa ngi fàttaliku fa nga daan toog sa soppe ngeen waxtaan ci mbir yi benn muy fàttaliku Maodo beneen bi mu wax la cofeel gi mu am ci yonent yàlla Muhammad daal di koy feeñal ak cofeel Maodo coono gi muy jur ci nit waaye loo ciy déggee mooy boo demee bay bëgg ba mu jaral la tur rangooñ wala boog ngay songooŋ na nga bëgg lu bëggu mooy nga bëgg yonent yàlla Muhammad wala boog nga bëgg kenn ci mag ñi nga xam ni ñoo ko liggéeyal seen dund gi yëpp seen itte moo nekkoon luy avancer mission Moustapha Muhammadul Busiri ne la nag fa kayfa tunkiru xubban baadama shahidat bihi alayka udulu dam'i wa saqami nan ngay weddee cofeel goo xam ni li ko seede ci yow mooy ay rangooñ fu ñu la romb rek ñu ngi gis mu tracé wu sa bët yi dal sa lex yi munoo weddi ni am na koo bëgg ba mu jaral la ay jooy Maam Cheikh El Hadji Malick ni la rangooñ yooyu nag gaa ñi am di jooy ci njol Màkka mu ni man Maodo jooy naa ko ba tàyyi xam nga lu xew wa qultu li ayni in taqallaftu asbuli bi amtaari shawqi kala aqiqi tasilu xam nga lu xew anuuxu kama naaxat xamaamata haykatin yuhayyijuha naxwal bukaa'i adilu xam nga lu xew Maodo wa duniya yaqubin ala faqdi yusufin wa tarxamu nii waxtan nawaaki thakulu mu ni jigéen bi yàlla dogal mu yaradal nga xam ni lu mu jur mu génn àdduna bu doon jooy situation ba mu nekkee bu tourné gis ma man Cheikh El Hadji Malick may jooy yent yàlla Muhammad daf ma yërëm mu ni man Maodo yéem naa sax Yaaqub keroog ba mu ñàkkee doomam bi ñuy wax Yuusufa dafa jooy ba bëtam ya mujj muuru mu ni man Cheikh El Hadji Malick nag mu ni man maa kawe Yuusufa ci wàllu woowu Yaaqub maa ngi déjjët comme na muy déjjëtee petaxu póol ma saa yu waxtu ñibbi jotee gisul doom ya nga dégg muy sab ca branche ya mu ni man Cheikh El Hadji Malick maa ngay jooy yent yàlla Muhammad bëri na guddi goo xam ni gaa yaa ngi tëdd di nelaw man Maodo talumaa nelaw yaa rubba laylin bittu saamira anqadin mutajaawiban mutasaajilaati xamaami kon cofeel gi da nga koy natt ci moom Cheikh El Hadji Malick xanaa xamoo Maodo bëgg yent yàlla Muhammad moo tax sa turandoo mën nangul Muhammadul Busiri xam nga lu mu ko nangulee dafa yëg ni Moustapha daa participé ci xasida bi mu ni kon naa ci barkeelu ndax ki ma sopp da ci barkeelu te ma yonent yàlla Muhammad moo tax mbokk yi maa ngi lay wax saa yoo bëggatee yonent bi ak ku mu mën a doon soo yëgee ni bëgg na yonent bi bëgg ko te yàlla tax bul noonoog mukk koo xam ne am na cofeelu Moustapha ci xolam ndax yéen a bokk la ngeen bëgg te l'ami de mon ami est mon ami ku bëgg la nga bëgg da ngeen war nekk ay soppe moom la góor gi naan ahlul mahabbati ahlullahi yallaahu xam nga ku ñu bëgg yonent yàlla Muhammad nga dégg Muhammadul Busiri ba léegi ci buntu bi mu lay wax ni nag yow mi may yedd tee ngaa noppalu yow muy jug naan ma gàmmu bi daa la dégluwuma la booy live bu fekkee damay live ci Tivaouane 7TV ngay commentaire naan gàmmu bi daa la dégluwuma la faalewuma la muy bidaa ak mu dul bidaa xam naa ni Cheikh El Hadji Malick jàmbaar ji du woote caaxaan bàyyi ma ci bidaa gi ba ëllëg ma ànd ak ma dem àjjana borom buurdu mu ni yaa laaimi fii awal uzri maxziratan minni ilayka walaw ansafta lam talumi
waaye sëñ Abdou déggal sa maam sëriñ Babacar Si kenn du moom gis nga bayit bii borom buur du wax ci koy yedd ci Moustapha maam Cheikhul Hadji Malick wax na ko waaye mboolem njabootam kenn ku ne wax na ko moo tax képp kuy njaboot ci ñoom di taalibe fexeel ba wax ko xam nga noo koy waxee bul bokk ci débat wu internet ab tiijaan buy wasifa di xadara di burdu warul wax ci làmminam lu ñaaw kuy saaga bàyyi ka mu saaga mais yow xamoo saaga xam nga loo xam dund mbégte mi li gars yi naan happiness ñun dañuy dund happiness ñun taalibe Cheikhu Tidiane kon yaa laa'imi fi hawal uzri ma'ziratan minni ilayka walaw ansafta lam talumi Mouhamadul Busiri ma ngay wax ak ña koy yedd waaye déggal maam Cheikhul Hadji Malick ak njabootam maam Maodo mu ni ma aazili law xusta ilman lam talum ala azlu misli lam yakun bi xaraami xam nga lu xew mala alfuaada xudaatu shawqi wal hawa ala man wa wajdan yàlla tuulahu yaami kon farba ala majnuni leyla inna lii daan dawiyan maa aballa saqaami mu ni feebar gi ma dal dootul wér te mooy feebaru bëgg yonent yàlla Muhammad waaye déggal sëñ Babacar Si moom itam mu ni axal malaami fala tutnib ala azalin fa summu shawqiya an raaqina raqtaa'u xam nga lu xew inna almuhibba saraau tayf gayyarahu yuyi l azula bihi inna la israhu maamu góor gi moo ko wax mu ni xoolal hawaa ji si mu ni man sëñ Babacar Si yéen a may bàkkee borom bone kaara beeg sàkkar yàlla bu njëkk bi do ngeen wax ni maa yenu yen bi te onko ma sàkkuma ku ma aw te jàmbatuma ndax ni miig ndax bëri ngor waaye nag benn yoon dong la yeg ni am naa lu ma metti ma koy jàmba di ko tawat suñu borom xam ngeen mooy lan mooy bëgg yonent yàlla Muhammad sëñ Babacar mu ni hawaa ji si ay xawaatiri li may yëg daal wasdiyaadul wajdi ak cofeel gu yokku tam na u nii ñoo may tere kat ma sarira mën na ba samay mbóot moo tax nga dégg mu séyru muy hësal man itam ma jóg tàmbalee hësal man Cheikhul Khalifa mu ni hal fii naa atibaa'u ndax am na médecin boo xam ni mën naa faj li may metti man Cheikhul Khalifa am ku jóg taxaw ci kanamam ni ko waa góor gi yow looy toog fii di jàmbat ay métit mu ni ko axal malaa mi yow mi may yedd falaa tut nib bul xabaabal ala azalin ci yedd gi may yedd xam nga lu xew man Cheikhul Khalifa fa summu shawqiya tooke gi ma am ci bëgg yonent yàlla Muhammad moo gën a jafee facc ñiy lugg mattu jaan bu ñuy wax raqta ku mënul lugg boobu jaan mënoo lugg sama cofeel ci Moustapha ndaxte inna al muhibba saraau tayfu gayyarahu yuyi al azula bihi inna la israhu déggal maam da baax moom itam wax na ko di nee na law musli zulmun la dal uqala kuy yedd ku mel ni man da nga mel ni sax yaa ngi tooñ bu fekkee bokk nga ci gaañi am xel ndax ku bëgg Moustapha saa yu déparé soo amee paas may ko soo amul paas bàyyil mu départ te dem teg yonent yàlla Muhammad boo déparé moo lay gatan kon buntu bii loolu lay jàngale mbokk yi daf ñuy jàngal cofeel waaye nag cofeel gi pour mu dëggu il faut mu ànd ak ñett ci ay mandarga moo tax góor gi moo ci génn xoolal walaysa li amalun muy benn walaysa li amalun alxaaka yaa amali siwal mahabbati muy benn wa taazimi muy ñaar wa salami muy ñett mu indil la ñetti alaama yi nga xam ni mooy firndeel mahabbatu sadiqa déggal sëñ Babacar Si wa bil xilaasi wa bil mamduuxi aatirana al ixlaasa muy benn wa tawfiqa muy ñaar wal yusara muy ñett muy ñetti mandarga yiy firndeel cofeel gu dëggu yéen ñetti mandarga la bi ci njëkk mooy yow mi bëgg nit da ngay fexe ba sa tudd gi saa yow àddoo ñu dégg sa wax ci bëgg nga diw Maodo maa la ko wax zikrul mahbub moo tax maam Cheikhul Hadji Malick même buy jàngale fiq demal ci xantara même buy jàngale balaa même buy jàngale li nga xam ni mooy tawxiid wala muy jàngale usulu diin boo demee ci hidayatul wildaan lu mën jàngale ci jàngaleem yi boo demee bu tuddee Moustapha da nga yëg ni kii daa bëgg yonent yàlla Muhammad kon zikrul mahbub da ngay fexe ba sa lammin bëri lu muy tudd ki nga bëgg tama yonent yàlla Muhammad fi luqiya ndeysaan amiin yaa rabbal alamin déggal ñaan gi
aha يا إلهي وجزيا أبدا عنا محمدا المختار بالعقيدة دقل صلاة ثم نصرة دينه تخلق ما شاء الله حاج مالك تترندو kenn du moom Mawlana Cheikh Seydil Hadji Malick yal na yàlla fayal ñu ko kon bi njëkk ci mandarga yi moom la feeñal tey ci buntu bi moom Mouhamadul Busiri mooy zikrul mahbub mooy waral nga am doom daal di maa ngi tuddee Sëñ Abdou waa Muhsini loolu lañ def daaw doon doy anamu jël doomam daal di tuddee naa ko maam Sidi Ahmed zikrul mahbub te nag boo juumee ba dóor xale bi wala nga def ko lu metti da ngay yëg ni laal nga bakkanam zikrul mahbub xam nga ñaareelu mandarga bi Maodo mooy lan mooy da ngay fexe ba sumtuhu sa noppi nekk fikran lahu saa yoo ne cell gars yi yaakaar ni yaa ngi janeer fekk na yaa ngi xalaat njol màkk moo tax ñun la taalibe boo ñëwee fekk sëriñ bi toog ne ci mbiram bu ko déranger mën naa ma ngay déewanteeg Moustapha te yëgoo maam Cheikh El Hadji Malick eggoon na foofu ci bëgg yonent yàlla Muhammad mooy lépp lu mu gis ma ngi cay gis njool màkk ndax njool màkk génnul ci dara ba ci laata mi dem màkkatal mukarram ñii ne nañ 1800 nangam nangam ci ndakaaru daa toog guddi rek gis lamp yi tàkk bi lamp yi tàkk mu gis bato yi ci biir géej gi gis biddéew yi ni mu mel ni muy jollee mu tàmbale jël xalimaam di doxantu ci biir dakaaru naan abada buruuxun taxta junxi zalaami am wajuhu mayyata am rubuucu shamaami inna rubuuca bushaarati wa amaanati wa rabiicu qalbi wa hiya xayru shiyam ca la bàkkee njool màkka daal di jaar ci biddéew yi nga yaakaar ni biddéew yi lay wax fekk na biddéew yi mooy saxaaba yi mun la wa humu nujuumu li muqtadin bi imaami bi samaa'ihi min hun jala zalaami yàlla yàlla fayal ñu ko kon mandarga bi mooy boo nee teg fekk yaa ngi xalaat njool màkk fexeel ba sa xel nga concentré wu ci bàyyi xel yonent yàlla Muhammad moo tax yow taalibe cheikh bi ñun la booy wasifa soo bëggee connecté wu na nga jéem daal di teewal jëmm yonent yàlla Muhammad su fekkee mënoo ko nag nga wàcc Cheikhu Tijaani topp silsila bi ba keroog ngay wàcc ba ci sëñ Abdou Aziz mi la joxoon wérdu wi ngir nga teewal am da tuuti xudur ngir mën a am leer ci wérdu wi xam ngeen ñetteel bi ca lay daanelee mooy sa jëf lépp loo jëf buñ ko xoolee gis ca jàngale ka nga sopp mooy amal sa amaluhu taatun lahu mooy tam bi di innama bu'istu makaarimal axlaaq déggoo jëf bi mu jëf moom bu seyru yaa laa imi fii awal udri maziratan minni ilayka wala ansafta lam talumi dafa ne waa ji bul ma wax dara dul Moustapha sa yeddeel téye ko kon yow boo déparé Maodo bëgg yonent yàlla Muhammad da ngay fexe ba foo toll ngay càmbar nag ay jikkoom di ko xalaat xam nga xalaat bi ñuy wax fii yaa ngi tudd ay place yaa ngi tudd ay xet guy bonni di la fàttali jëm yaa ngi tudd rangooñ guy tuuru waaye da ci biir fàttaliku gi da nga war bàyyi waale xel jikko yi nekkoon ci moom sang bi muy sangu àdduna ak àllaaxira mu dellu ci makaarimal axlaaq léegi-léegi nga toore daal ni man de maam si Ahmed yëm na ma xoolal ni mu noppee woon amoon loolu xam-xam pare ni teg waaye yow mi taalibeem est-ce que waroo noppi est-ce que da nga war bokk ci ñiy live nga xam ni mbokk yi live yi yàq na live yi léegi kenn ku ne sa portable moom ngay defee TikTok toog ba mu neex la rek nga def live génn leen tapote leen kaabi gaa ñi ànd ak yow te kiy ànd ak yow yëgul ni moom bu la toppee ci wax
def ko ci yow moo tax makaarimal axlaaq mbokk yi mooy gàmmu gi ren thème bi mooy kenn ku ne fexeel ba jël ay jikko ci yonent Yàlla Muhammad def ko sa bopp nga royee ko sëñ Babacar Sy Mansour nga royee ko Mame Sidi Ahmed Sy nga royee ko sëriñ Cheikh Yass Al Maktoum royee ko borom daara ji royee ko mag ñi nga am ñëpp ci Seydi Hadji Malick nga xam ni kenn ku ne jikkoo Moustapha daa feeñ ci moom xoolal Mame Cheikh Hadji Malick Maodo egg na ci taxaw di liqaam ñu ni ko noppil gan nga mu dellu ginnaaw waroon jiite daal ni léegi may leen ma bokk ci julli mbooloo bi ñu ne ko aywa mu taxaw ci mbooloo mi daal di julli mbooloo ànd ak imam ba gaañi tànn ba ñu génnee jàkka ji mu ni gaañi nañu ànd ma dem ziyaare ki nga xam ni moo ni ma woon gan nga moom mi xam julli yu nangu yi jot na ma ziyaar jël ay cadeau seeti ko jox ko teraanga jëflanteeg moom ci nite ba moo mujj taxaw di jiite kane woon gan nga bi moo doonee wala daalin mu ne amin saawaan kon jullit bi da nga war jëflante gu rafet ak ki nga xam ni moo la yéenewul yiw sil man xataa waaw sil ki la jóg da nga koy ki la dog da nga koy jóg mam Mansour mu ni min xusni siratihi nee na bokk na ci li taaral dundunu Mame Cheikh Hadji Malick ak jaar-jaaram mooy moom Maodo danaan jéggale afun li zalimihi waslun li qaati'ihi amat ataaya ku tooñ mu jéggal ku jokk mu dog la te buy may nag Maodo xàmmewul ka nga xam ni moo ko yéene ak ko yéenewul ñëpp lay may moo tax Mame Haadi ni ko badalta maalan musriyan li faqirin wa hilman aadiyan li jahulin yëpp na Usmaana kon jikko yi mbokk yi bëri na day bañ a gën a guddal ndax sëriñ bi toogaayam yàgg na te kilifa yi yaa ngi fi war def taaliqaat war a ñaan waaye makaarimal axlaaq na nga dellu ci buntu xilaasu zahab chapitre 28 bi Mame Cheikh Hadji Malick di lim kéemtaan yi dafa lim mucjiza yi Moustapha def waaye mu jeexalee ko ay jikko maam Maodo kenn mi ngi lay wan ni kéemtaan bi gën a màgg bu Moustapha def mooy mu juddoo Makkatal Mukarram waa Makka xam ni kii ku jub la ñu wóolu ko ci seen alal ba noppi bugguñu ko mu woote seen biir di muñ bépp coono ba am fa ndam lam fa am teggitiwul jaasi lépp ci jikko rek ak nite Mame Cheikh Hadji Malick roy ko walakinahu yastamilu al-aqla dunaha wala arafa al-aqwaamu ma fi jamalihi wilayatuhu tabqa mada dahri bikratan tusaadu al asraaru ba'da irtiqaalihi kon xel mbokk yi mooy nit waaye fexe ba nite it mooy nit mooy nga fexe ba li xew ci penc mi ci ñaawteef yow miy taalibe nga bañ cee bokk gàmmu gi loolu mooy thème bi mbokk yi nañ ko wàcc mi makaarimal axlaaq nañuy jéggale nañuy jëllale waaye kenn ku ne koo mën dimbale nañ ko dimbale te nga yëg ni nag amel nga njukkal jàmbaar ji muy suñu maam Mawlana Cheikh Seydi Hadji Malick ndax lim ñu indil mun ñu ko fay daam yéenay wax jàmm ci réew mi yëg nga ni jamono yu buurdu donc la réew mi am jàmm Maodo ngi buurdu fii Richard yaa ngay ñaanal waa Tiwaawan ñu ngi buur ci service di Hadji Malick di ñaanal waa Ndar di ñaanal waa Amérique boo ne wal muslimina jamian aynama xadaru képp ku toog di jàng buur ak fu mu mën a nekk yaa ngi koy ñaanal mi ngi lay ñaan te ñaan googu day nangu yal na yàlla nangul ñu ko sëñ Abdou ñu ngi jéggaluwaat ci kàddu yi di la sant di la gërëm di la ñaanal gudd fan bu ànd ak wér di jéggalu doomu soxna yi ndax wax ci sa kanamu sëriñ yombul daa fekk ni lépp loo yëkkati rek ñoom ñoo la branché ñoom ñu baax ñii imam as ñang ñu ngi jaar ci yow nuyu mboolem sang yu tedd yi imam Ndiaye daaw noo fi daje woon ci xam-xam bu rafet bi ak yar geeg mbaax gi moo bañ a lim ñu sant leen bu baax a baax gërëm leen ñaanal leen jàmm suñu wajur bu tedd wee moom itam sàmb nga xam ni sànq ba tey bi ñuy wax ci Mame Sidi Ahmed lu ma wax rek mu ni ma nii témoin oculaire ñoom ñoo xam mag ñi góor gi mbay kañ ñoom ñoo xam mag ñi Maodo maa ngi koy dénk ndaw ñi mel ni man ci xadara bi nañu bàyyiwaat xel mag ñi gis nga gàmmu Tiwaawan am kattan bu la jaralee ngay dem di ziyaare ji ba mu jaral la buux mag ci tariqa bi
xamoo la ngay def yani lu sew la moo aywa am kàttan nekk ndaw nekk ci en activité am forme bu la jaralee ngay buuxante ba buuxu mag ci tariqa bi xamoo la ngay def aywa rawatina nag mag ñi mel nii kootu waaye njaboot Seydil Hadji Malick yi ànd ak ñoom te la daluñ ko ci ijaaza ànd ak ñoom te déggoo fu ñu toog daal di mag sëriñ bi démb ñoo añandoo te Maodo ñun léegi suñu jamono loolu mooy suñu sag waaw noonu la de même boo tooyee sëñ Abdou sax wala kenn si njaboot gi li ngay njëkk def mooy selfigo statut yaay ngir gars yi xam ni sëñ Habib mii sa wëllëre la waa après Pape loolu daan neex nag Maodo neex na waaye nekkul lu ñuy tiitaroo dafa wax sëñ Abdou rek kaay ma wax la maam Cheikh Hadji Malick la mu wax loolu la wax nee na kër gi santul si santul si lu mu sant yàlla lim la bëgg a jàngal mooy ki ma jur bi sama doomu deret soo toog meeg moom jamono te nekk ca la nga war a nekk yàgg moo bokk ci man dëgg la moo tax ñun ndaw ñi dañu xoolaat mbokk yi suñu comportement nañu góorgóorluwaat lu ñu mën ci fonk mag ñi boo demee ca fàggaru turaab maam Cheikh Hadji Malick mu ni même bu fekkee yaa gën a jàng mu xaddam bi na nga ko jox cër doy na sënk grade rek yàlla boole ko ci nosa gi mu nosa fi yàlla yi boobu kañ ñu ngi lay ziar bu baax a baax di nag sant mboolem ñi fi teew waaye nag may laaj benn addiya tey bu kenn ko ne jox ma ko xam nga mooy la kenn ko ne am nga portable Tivaouane 7TV laa bëgg kenn ku ne dugg ci nga abonné bàyyiwul dara Babacar Ngom mi gàmmu Ndakaaru lépp lu ciy xew 15 jours avant lay wër def ay reportage dugal site bi itam yëpp mooy liggéeyu Mame Sidi Ahmed jëm kanam bëri na suñu ab yu def ci biir banlieue bi ànd ceeg ñoom Noyin ak ñoom Baye Abdou Rachad ak ñeneen loo ca xam moom moo ko wane dëgg la kon nag képp kuy taalibe duggal ci page bi Tivaouane 7TV la tudd nga abonné buurdu bi ñuy def fii ñëpp a ngi koy seetaan ndax page am waaw ku lay dooleel nag doo ko dooleel waaye gars yi da ngeen abonné mbaa ana jigéen ñi abonné neen bés ngeen cloche bi bu ko defee lu dugg ngeen jot ko yal na yàlla fay leen ci barke yàlla Muhammad ah waaw dégg nga nee na ngeen wax ko seeni xarit ñëpp abonné am na jandeer ba mu nekk jandeer ba mu nekk dégg nga waaw booy dem Mboor dégg nga Tivaouane 7TV Babacar waay da nga wax Yusuf da yaa teel a wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh